الحمد لله الواحد القهار الكبير المتعال سبحانه وتعالى العزيز الجبار، والصلاة والسلام على المصطفى المختار نبينا محمد وآله وأصحابه الأبرار ما تتابع الليل والنهار وسبح المسبحون بالعشي والإبكار. إخوة الإيمان، الخطبة في السحر ومفاسده. ñoo ngi sant yàlla mi kenn ci nguuram, yoral lépp boppam, mën boppam man boppam boo xam ne soxlaalul kenn dara. lu xew ci àdduna bi moo ko dogal. ñu ngi koy sant ci mat boobu ak xam-xam boobu ak kàttan boobu, di ñaan yal na yàlla def salaatu ak salaam ci yonentam bi mu tànn gënale ko ci képp kuy doom aadama, jox ko diine ju gën a mat mboolem diine bu mos a wàcc ci kaw suuf. baaxe bi ñu yàlla baaxe yonent bu mel noonu te tànnaluñ ko sunu bopp, bu yowmal qiyaamee kenn ku nekk bëgg a bokk ci xeetam, ñu ngi sant yàlla ci xéewal boobu, di ñaan yàlla nañ ko muurloo ci gëm ko ak topp ko ak roy ko ak bokk ci dëggi njabootam. mbokk jullit ñi, dañuy taxaw tey ak tomb bu am solo, muy jàngale lislaam ak ay leeralam ak ay artoom ci lu aju ci njibar. ak njibar boobu su siiwee ci aw askan yàq yu bari yu mu fay amal ci wàll yépp. loolu moo nekk sunu xutba tey. ñu ubbee xutba bi ci wax lan mooy ak njibar. ak njibar, mbokk yi, ay léemaay la ak ay jat ak ay kàddu yu jibar di wax, walla bind bu muy bind, walla ab liggéey bu muy liggéey boo xam ne da ciy lëkkaloog seytaane. kàddu ya, jat ya, mbind ma, liggéey ba, moom jibar bi da ciy lëkkaloog seytaane, jëmale loolu ci ab doom aadama, mu man koo feebarloo, man koo jaxase, mën a dox diggante góor ak soxnaam ba du mën a séy ak moom, mën a teqale sax diggante nit ak soxnaam, mën a bañ loo kenn ci ñiy sëy morom ma, wala mu forcé nit ci bëggloo ko ku mu bëggul woon, wala defloo ko lu mu bëggul woon. loolu yépp jibar bi da koy man ci lëkkaloo muy lëkkaloog seytaane, jaamu seytaane, neexal seytaane, tagg seytaane, teg seytaane palaasu yàlla moom jibar bi. su ko defee nag seytaane nangu koo jógal defal ko yooyu yépp mu bëgg. ci dogalu yàlla nag la lépp di amee. li ma bëgg a wax mooy ak njibar, ni nga mën a fekke nit nga dem ci keneen ku ko ëpp doole, waxtaan ak moom, jaxase leen ba kooku ko ëpp doole ñëw dal ci kawam lor ko. noonu la jibar di def ci jinne. day dem ci jinne, neexal ko, rendil ko, sujóodal ko, jaamu ko, defal ko li jinne ji bëgg, yebal ko nag ne ko dama bëgg nga dalal ma ci kaw kii, feebaralal ma ko, tiitalal ma ko, xañal ma ko jàmm, doxal ma digganteem ak kii, teqaleel diggante nit ak kii, bañ lool kii, directeur am na ko directeur am bañ, wala yu ko niru. jinne ji nag jóg
mën a dugg ci xelu ñooñu jéem a def li ko jibar bi sant. waaye loolu yépp yàlla xamal nañu ne dara du ci am lu dul lu dëppoog lu yàlla dogaloon. nii nit di lëkkaloog nit, fexeel nit, xeex nit ba sonn te du ko lor, noonu la jibar mën a lëkkaloog jinne. ay jibar yu bari sax lëkkaloog ay jinne yu bari pour ñu yàqal nit, pour ñu xeex nit, pour ñu feebarloo nit, dofloo nit. léeg-léeg seen pexe antu, waaye léeg-léeg seen pexe nax saay pour yàlla xamal ne lépp lu am day am ci dogalam rek. yàlla nee na subhanahu wa taala fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almari wa zawjihi wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. nee na nit ñi dañuy dem ci jibar yi, ci seytaane yi, di jànge ci ñoom xam-xam boo xam ne def ci lu bon moo gën a yomb, moo gën a bari loo ciy jéem a sax def lu baax. nee na bokk na ci yu bon yooyu ñu gën a aaye ñoom jibar yi mooy teqale diggante nit ak nit. yàlla nee nag waaye na ngeen xam ne yéen jaam ñi mënuñoo fexe ba lor ci kenn wala seen pexe antu lu dul mu dëppoo lu yàlla dogaloon ci nit kooku. jibar bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne yonent bi dafa ne day alagaate ku ci tàbbi mu nekk sa mbir, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow alku nga. mu ne ittaqu sab'al mubiqaat, ci yenn riwaaya ijtanibu sab'al mubiqaat. moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alag nit, da koy yàq, day yàq digganteem ak yàlla, di yàq diineem. mu jëkk cee tudd bokkaale yàlla, mu teg ci njibar, mu teg ci rey nit ci lu dul dëgg, ba juróom-ñaar yi jeex. mbokk julit ñi, nit njibar araame dafa jéggi dayoo ba àgg ci doon kéefër. ndax ak njibar mënula sotti nit ki di ci def la mu bëgg lu dul mu weddi yàlla, gëm seytaane, di jaamu seytaane, di toroxlul seytaane, di rendil seytaane, di ko sujoodal. loolu la ab jibar di def pour mën a bokk ci gaayi seytaane yi dëgg, ñi nga xam ne dañu naan seen njibar day jàpp. loolu moo tax mu lëkkaloo akub kéefër. moo tax yàlla subhanahu wa taala nee na même ña ko doon jàngale, boo ñëwoon di jàng ci ñoom njibar, dañ la naan innama nahnu fitnatun fala takfur, ñun nattu lañ bu yàlla wàccee ci jaam ñi. lii ñu yor ku ko jàng gëm ko rek weddi nga yàlla, kon bul weddi yàlla. looloo tax jàng ko doon lu xaraam, mën a àgg ci kéefër. jàngale ko itam nekk lu xaraam. dem ci njibar yi di seet say mbir nekk bàkkaar boo xam ne ku ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 4 fukki fan soo ko jullee yàlla xoolul sa julli nanguwu ko. mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne man ata arrafan fa saalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. ku dem ci jibar, te mooy képp kuy seet ak kuy gisaane, nee na nga laaj ko dara ci say mbir mu wax la, yaa xam gëm nga wala gëmoo, waaye dem nga ci moom rek laaj ko, nee na 4 fukki guddi loo julli yàlla bëggul. 4 fukki guddi. képp ku toog di seet rek jibar nga. bokk na ci màndargay jibar yu dul mooy seet ak gisaane, ak ci anam bu nit wax nag la koy defee. loolu na ngeen ci bàyyi xel. yonent bi nee na ku dem ci nit di ko laaj ci say mbir, nee na yow moomu 4 fukki guddi soo jullee yàlla bëggul li nga julli. mbokk jullit ñi, est-ce que xamoon nga ne ku yàlla nanguwul say julli du nangu sa dara? ndax julli mooy jëf ji yàlla gën a bëgg, mooy jëf ji gën a rëy ci yàlla. su nanguwul sa julli, nanguwul sa sarax, nanguwul sa koor, nanguwul dara looy def.
imagineel nit dem ci jibar laaj ko soxla avant ñeen fukki guddi yi jeex mu dee. est-ce que yëgoon nga ne comme yàlla nanguwul julleem nanguwul daraam ci instant boobu, est-ce que xamoon nga ne jullee bi ko julli nit ñi jullee ci ginnaawam yàlla nanguwu ko? est-ce que gis nga danger bi? loolu mooy nga dem ci moom laaj ko. des na nag nga dem ci moom laaj ko la mu la wax nga gëm ko dëggal ko. xam nga kooku lu yonent bi wax ci moom nee na man ataa arrafan aw saaxiran fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad. nee na ku dem ci jibar laaj ko dara ci say mbir mu wax la ko nga gëm ko, nee na weddi nga yonent bi, weddi nga alquran, weddi nga yàlla sa borom, weddi nga sa diina yow, doon nga ab yéefar. nasallah salaamata wal afiya. mbokk julit ñi, ànd ak danger yi nekk ci jibar yépp, ak njibar tasaaroo na ci sunu société bi, siiw fi lool ba société bi ñu bari mujj du ñu dugg ci dara wala ñu ciy génn wala ñuy def lenn lu dul foog ñu dem ci jibar ne ko seetal ñu. du tukki, du soxna, du kër gooy jënd, du oto, du dara, foog jibar bi validé xool. àgg nañ ci wax ne ku dul xar ko fuufa dañ la naan fuuf. ku dul jibar nit ñi dinañ jibar lu écrasé la yow abadan. mustasaaroo lool, doon gëm-gëm lool, siiw lool, nit ñi di ko def mel ni dara nekku ci. loolu nag dafa am ay sabab yu bari, bokk na ci réere bi nit ñi réere diine. ñaareel bi mooy pas-pas yu yàqu ci yàlla, yor bi yàlla yor lépp, saytu lépp, xam lépp, jagoo yooyu nit ñi dañoo jël loolu jox ko doomu aadama yi, gëm ko ci ñoom. bokk na ci li fi tasaare ak njibar mooy ñàkk xam dëgg lan mooy njibar. maanaam dem seetlu ji ñëw, loolu lu simple la ci nit ñi, lu dul dara la ci nit ñi. pettaaw ak fanaanoog yu ma xamul, takk téere yu ko niru, loolu nit ñi yu naturel lañ ko def, yu bokk ci dund gi, ndax xamuñu njibar, xamuñu danger yi nekk ci njibar. bokk na ci li fi tasaare ak njibar mooy bëgg lu yomb. ñii jibar lu ñu ci bari dañoo bëgg lu yomb. ñi toogit jàpp ne dañuy jibar di ñaanalaatee ki di def yëpp, ay ndaw yu xale yu ndaw yu fees dell ak doole war a liggéey toog ne dañuy jibar ngir bëgg lu yomb. soxorante, nit yor dara nga soxore ko bari na lu muy tax nit dem ci jibar yi pour yàqal kooku. jongante ak xëccoo ay pal, bëgg daraja ak bëgg siiw tànge, bari na lu muy tax nit dem ci jibar yi. ut protection, jàpp ne foog nga am ku lay protéger, foog nga am ku lay aar, foog nga am ku yor sa cumukaay. loolu bokk na ci liy yóbbu nit ñi ci njibar. wàllu néegu sëy, ci wër soxna, wala liggéey ab soxna ba mu bëgg la, wala teqale diggante nit ak ka mu bëggoon, wala diggante wujj yi, yàqal sa wujju, wala bëggloo sa jëkkër sa bopp bañloo ko sa wujju, wala yàqal say doomi wujju, wala yu ko niru ak wujjeeg lu aju ci néegu sëy. bari na lu muy dugal nit ñi ci ak njibar. sport bi ci match yi football yi, sëriñ équipe bu ne dina am sëriñam. mbër yi itam, mbër mu ne dina am ay sëriñ yu dul jeex. fi mu ne làmb ji bokk na ci li fi dekkalaat, li fi gën a dekkalaat ak njibar. daana siiw, daana fës ci football beeg équipe yeeg yu ma xamul ak nawetaan yi, waaye làmb ji moom da koo gën a fësal moom. yooyu bokk na ci li fi siiwal ak njibar. bokk na ci li fi gën a siiwal ak njibar mooy média yi nga xam ne, télé yeeg rajo yi nga xam ne dañoo am ay émission spéciale pour ak njibar. booy seetlu ngay seetlu en distance. ku yëngatu ak njibar ñu indil la télé, toog nga wax say mbir, wax la nga mën ak la nga xam ak ca lay dëgg ak luy ay caaxaan ak ki kàcc ngay wax, nit ñi di la gis. ñu siiwal ñooñu, yëkkati leen, nit ñi di leen fekk fu nekk nag.
bari na ci ñoo xam ne benn émission la ñuy def télé rek ñépp di leen fekki fa ñu nekk yàllaa xam nag ak lu mu sori sori ndax ñoom li ñu ciy gañe moo waral lool muy média yooyu. bokk na ci li fiy siiwal ak njibar mooy ubbeeku bi réew mi ubbeeku ci étranger yi nga xam ne dañuy jóge fu nekk di fi dugg. am na façon njibar goo xam ne Sénégal xam nañ njibar yàgg na fi itam parce que ci ceddo ga lañ ko jële duggaale ko ci lislaam waaye am na façon njibar bu ñuul boo xam ne bariwu fi woon. li ko fi dugal nag mooy étranger yi nga xam ne réew mi daa ubbeeku pour ñoom. réew bu fa nit duggee na dugg waaye nañu surveiller kooka xool lan mooy ay mbiram ci biir réew moom ak la mu fay def waaye koo xam ne dëkkul ci réew mi ñëw toog jël appartement am nit ñi commencé dugg di génn en renseignements généraux yi war nañoo dem xool kooku lan lay jox nit ñi ak lan lay jëflanteeg ñoom waaye ñooñ dañuy ñëw toog fi nu mu leen neexee. gis nga njibaru jëfandikoo ay cëru doom aadama ak dagg cëri néew wala yu ko niru yooyu bokk na ci xeeti njibar yoo xam ne taxuloon fi mu siiw fi noonu waaye léegi moo fi gën a siiw ndax nasalullah salaamata wal aafiya ngir étranger yooyu. bokk na ci li fi tasaare ak njibar mooy lëkkaloo ak jaxasoo bi ak njibar jaxasoo akuk cëriñ. bari na sëriñ soo xam ne la ñu yor di ko jëfandikoo defe nekk cëriñ la loola aslan ak njibar la ndax jël lu toll ni alxuraan di ko binde deret bi gën a bon ci deret ji léeg-léeg lay doon muy deretu jigéen bu muy gise mbaax ngay capp sa xalima ci deret jooju di ko binde aaya alquran la hawla wala quwwata illa billah ñu wax la nga ne man alquran laay faje. dafa am njibar yu garaaw yoo xam ne boo ko xasee def loo digal seytaane mu def ko parce que boo jëlee alxuraan di ko caaxaane di ko fowe di ko utiliser ci lu salte yow moomu yaay doon njibar bi seytaane yi gën a bëgg loo leen sant ci loolu ñu defal la nga jàpp ne alxuraan ngay jëfandikoo te fekk yaa ngi alku di alak doomu aadama yi nasallah salaamata wal aafiya. damaa wax ne ak njibar dafa lëkkaloo ak cëriñ ci anam yu bari. bokk na ci anam yi bii ma wax léegi beneen am mooy sëriñ ñi ci seen bopp ñu bari ci ñoom dañuy fat ay jibar di utiliser jibar yooyu ci seen biiri saal loolu bari na ci sëriñ si. léegi loolu moo waral ak njibar akuk cëriñ jaxasoo boo xam ne bu dee ñi jàng sax xawuñu koo mën a teqale kon massa ñi nga xam ne ñoo jàngul. bokk na ci ñi fi gën a siiwal ak njibar mooy jigéen ñi bu jëkk sax ndeysaan jigéen ju mag juy xalaat njabootam di leen jéem a wutal lu mu leen di protéger te jàngul muy dem ci jibar yi pour ñaan lu pour yu ko niru ñoo daan dem ci jibar yi. waaye léegi musiba bi mooy xale yu jigéen ñu ndaw yi sëyagul amaguñu jëkkër ñoo fees dell ci kër jibar yi ñoo leen di rang suba ak ngoon nasallah salaamata wal aafiya. lii ak yi ko niru bokk na ci li fi tasaare ak njibar. allahumma hdi qulubana wa zakki nufusana wastur uyubana waghfir illahumma zunubana wa athamana ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa taba'a nahja. mbokk julit njibar googu ma doon waxtaane léegi andi na ci réew mi ay yàqu-yàqu yu bari yàqu-yàqu yu aju ci wàllu diine yàqu-yàqu yu aju ci wàllu social yàqu-yàqu yu aju ci wàllu économie yoo xam ne boor bu ci nekk da ngay lim ba sonn bàyyi. yàqu-yàqu diine yi bokk na ci yàlla dogalatul yàlla atteetul yàlla mayeetul yàlla xañeetul lépp ci loxo jibar yi la nekk. maanaam kéefër ak bokkaale yàlla bu fés boo xam ne looy def jibar yi la looy dugg jibar yi la naan waaw wala ñu ne la déet. jël li yàlla jagoo te mooy xam ëllëg jox ko jibar yi jël li yàlla jagoo mooy joxe wërsëg ak xañe ko ak guddal fan ak sàmm doomu aadama nga jël ko jox ko jibar yi di ko wut ci ñoom di leen defal lu nekk nag pour ñu defal la yooyu. jibar bi doon ab yéefar doon bokkaalekatu yàlla
ka ko gëm di dem ci moom doon ab yéefar doon ab bokkaalekatu yàlla. ndax li nga war a gëm ci yàlla soo ko gëmee ci doomu aadama bi weddi nga yàlla subhanahu wa taala. di sàkku ci ñoom loo xam ne yàlla rek a ko yor, gëm ci ñoom loo xam ne ci yàlla rek lañ koy gëm, ragal leen ragal goo xam ne yàlla rek nga ko waroon a ragal. fii la nit di toog nekk ci ay business am, nekk ci ay liggéeyam, gëm ne ab jibar mën naa toll fële liggéey ko, yàq ko, rey ko mu dee benn yoon. loolu la ñuy wax xawfu sirr ak xawful ibada. xeetu ragal boobu yàlla rek lañ ko war a ragal. yàlla rek moo mën a toll fa mu toll def ab jaamam lu ko neex ci kàttanam, ci kun fa yakunam. saa yoo gëmee loolu ci nit rek, nit kooku nga gëm ci moom loolu mu ànd ak seytaane, yow moomu dëgga pare nga ci yàlla yow moom. su boobaa nag yàlla bàyyi la ak nit kooku mu di la caaxaane. ragal leen wékku ci ñoom. am na ñoo xam ne ni ñu ragale jibar ëpp na. bu jibar di wax ak ñoom day pat pati. jibar yi nag doon ñoo xam ne dañuy doon ay spécialiste ci tiital nit. jibar boo demee ci moom li mu lay jëkk defal mooy fekk sa problème boo xam ne toq la woon mu defal la ko ab géej. waaw parce que mooy tax mu jekkoo la, mooy tax lu mu la laaj nga jox ko ko, mooy tax lu mu la wax nga gëm ko. tiitalaate jibar moo ci première ci colam, ci ay kàddoom. boo demee fa mu toog rek la mu fay teg ci ay bopp ak ay këll ak ay yax ak ay yu kenn xamul, yow boo duggee li ngay jëkk a def mooy tiit. te loolu la jibar bëgg ci yow, loolu la bëgg ci yow, loolooy buntoom ci yow. nga daa di wékku nag ci moom. bokk na ci yàq-yàq diine yi mooy jibar yi feesal nañu nit ñi, feesal nañ yaramu nit ñi ak ay sobe. der yi ñuy ëwe la ñuy def ci biir der yooyu li ci ëpp ay sobe la yoo xam ne bu ko nit takkoo wala mu nekk ci kawam du julli. ba yenn saafara yi jibar yi joxe da ngay gis muy xeeñ xull, nit ñi di ko diwoo, dañuy mujj buñ ko diwoo ba pare wut ay parfum, lépp di ay sobe. nga xam ne yow sa pas-pas yàqu na ci biir, waaye say jëf ci biti yàqu na, ndax sobe yooyu la jibar yi jox ci ay yaxu jur ak ay deri jur ak ay béjjéni jur, ay yu kenn xamul. bi ci gën a yéeme mooy bari na tooñ yu doom aadama yi tooñ nit ñi, faalewul diineem, faalewul àq doomu aadama yi, te jibar yee ko may fit. ñoo ko naan defal lu la neex, kenn mënalu la dara. bokk na ci bi gën a doy waar nag mooy ak njaaloo gu tasaaroo. bu jëkk ak njibar ay mag a ko doon def yu góor, ay mag yu jigéen ñoo ko doon deflu. loolu bon na, waaye mooy na danger ak njibar léegi jeunesse bi jël ko. bari na ci jibar yi yoo xam ne ay xale yu góor yu ndaw lañ wut seeni appartement ak seeni pantre ci ay koñ. xale bu góor bu ndaw bu lëkkaloog seytaane bon, lekk bakka, lekk riba, lu bon rek nekk mbiram. bu ko xale bu jigéen bu ndaw fekk seene da koy day ñaanlu. loo jàpp ne moo mën a am ci diggante boobu. moo tax bari na jigéen bu dem ci ñoom wallahi nekk sax borom jëkkër nga ne yéey da ngay wuti ñaan ak nangam fa ñuy mujjeeg yow mooy di séeg yow guddeeg bëccëg. yàq-yàq yi yépp ci wàllu diine ji la. ñëwal ci wàllu social, jibar yi jaxase nañ nit ñi. fekk ñu bokk benn kër, bokk ndey ak bàyyi, nga féewale leen, nga ne diw mu ngi lay fexeel, jógal ci sa bopp. sa rakk jii de toogul, sa wujju peccorgo bii toogul, sa doom baay bii toogul, ci ay pettaaw, ci ay seet pour mën a jekkoo kooku lekk xaalisam. yow yaa ngi màbb ay société di féewale ay xol pour am loo xam ne benn poñetu àdduna la, sa intérêt àdduna. nit ñi gëm la, dem di xoolante ay catu bët. bu luñ la joxee loxo nga rocc, bu ñu toggee jox la nga defe ne liggéey la. moytul diw. société bi kenn wóolootul kenn ndax njibar yi. xoolal ma yàq-yàq social bu tol noonu. kenn wóolootul kenn. koo xool bëtu yërmande, bëtu ñeewante, bëtu cofeel sax mu defee ne yaa ngi koy lekk, yaa ngi koy catu, yaa ngi koy jibar, wala yaa ngi koy nangam nasallah salaamata wal afiya. nit ñi bañante, nit ñi teqalikoo, nit ñi ñaawante njorto seen biir. jibar yi ci wàllu social waral nañ ay nit ñu bari dof tey, dof yu baree bari te ñooñu boo leen seetee ay cadre lañ woon, ñu waroon a jariñ société bi lañ woon. waaye ay nit di dem ci ay jibar yi di leen booleeg ay jinne ak i seytaane ñuy ñëw ci ñoom itam ñu nekk ñu ñàkk protection,
duñu def ay azkar duñu def ñaani yonent bi duñu def ayatul kursi falaq ak naasi seytaane yi mujj leen a jekkoo dofloo ñii. am na ay feebar yu bari yu tasaaroo ci société bi xam nga fu mu jóge ci njaxas yi bari yi jaxase di ko jox jigéen ñi ñu koy jox seeni doom ak seeni jëkkër. seytaane dara du jóge ci moom di jariñ doomu aadama wa kaana sheytaanu lil insaani xazula dara mënul jóge ci jibar luy jariñ doomu aadama ndax moom seytaane la lëkkaloo te seytaane noonu doomu aadama la day taxaw fële du mën a am accès ci doomu aadama ndax protection yi ko yàlla defal waaye mu jaar ci moroomu doomu aadamaam moroomu doomu aadama boobu ubbil ko buntu mu soog a am accessible ci nit ki. jibar yi ñu ngi yàq diine nit ñi ñu ngi yàq seen dund ñu ngi yàq seen àdduna ñu ngi leen di bàyyi ñuy saatagaay ku fi nekk fu la neex luye fu la neex dëkk damaa wax ne wallahi bu nit ñi xamoon li jibar di yàq dina leen jaral koñ bu ñu toog ñu dem gendarmerie wax ak ñoom waaye léegi li yàq àdduna bi mooy liberté boo xam ne da ngay rey ay nit ku nekk xam na ne ak njibar day rey day dofloo day fekk cadre bu toog di liggéeyam normal waaye jombul yooyu du ay mbiram ndeysaan ña ko féete suuf di ko liggéey ba mujj bu toogee ci bureau bi day mel ni dañ koy dàq. am na borom métier yu xereñ yoo xam ne dañoo mel ni ñu déddaleeg seeni métier lépp ci liggéeyu njibar yi te ñu ngi koy def nag ci salaamun qawlan kenn waxu leen déet kenn waxu leen waaw. damaa wax ne néew yi sax muccuñu ci mbonu jibar yi. ñaata yoon ngay dem ci armeel fekk ñu sulliku dagg càngaay bi wala jël fa ay yax am na ay jàkka yoo xam ne boo fa fanaanalee néew soo ñëwee di ko sang na nga xoolaat bëñ yi boo sàgganee toj nañ gémmiñ gi dindi dara ci ay bëñam wala ci ay cëram yóbbu. ñii dund muccuñu ci jibar yi ñi dee sax ndeysaan muccuñu. ban bàkkaar a gën a rëy dem fekk ab armeel te ñuy garder armeel yi xam nañ loolu ñu ci bari da nga leen di fay. ñu dem sulli jëlal la yax sàngam yaxu ndigg yaxu bopp yaxu dënn yaxu nangam laa soxla. njibar yooyu di téye nit wala ñuy rey nit wala ñuy feebarloon yenn feebar yi yu ci bari dañ koy booleeg cëru nit ku dee wala ñu suul ko ci ay armeel moo tax sunu armeel yi jot ci ñu koy garder waaye ñi koy garder nekk ñu wóor nekk ñu gëm yàlla nekk ñu ko ragal ndax guddi yi lu nekk mooy dugg ci armeel yi. bu yàggul dara sulli nañ ci ab armeel ab bopp béy boo xam ne dañoo dem fekk ñu suul ko ci benn bopp bàmmeel bopp béy ba ñu gisee bàmmeel ba lii ma lay wax maa ko dund ba ñu gisee foofu ab gas-gas bu ñu miinul dañoo dem sulli armeel bi daj bopp béy bi ñu ngi fekk ñu godaar ko ay buum ba mu fees ba ñu daggee buum yooyu ñu ngi fekk ci biir gémmiñu béy bi ay xaatim yoo xam ne kenn xamul lan la. loolu ñuy def ay toj-toj ne dañoo bëgg a noppiloo nit ñi ñooy def xeetu njibar yu bon yooyu nasallahu salaamata wal aafiya. jibar yi tax nañ lu bari ci jeunesse bi bàyyi liggéey di jàngi jibar ci wàllu économie ñu bari ci liggéeykat yi mënatuñoo liggéey ngir jibar yi dañ leen di déddaleeg seeni place di leen tayalloo di leen feebarloo di leen jaxase. jibar yi tax nañ lu bari ci commerçant yeeg borom alal yu bari yàqule ngir ñoom ñooy ñëw nax la ne la defal ñu lii ñu defal la lii nga ne nii ñu dóor la martu daw ak sa xaalis. loolu benn façon la beneen façon bi dañ lay dugal ci business wala ci loo xam ne dañ la naan baax na nga dugg ci nag nga yàqule. bari na ku jóg xalaat ci projet ba bar cee dugg seytaane xam ne lii baax na boo ci duggee rek réussir mu xiir la ne la demal ci ab jibar nga dem laaj ko mu ne la lii boo ci duggee rek yàqu nga bàyyi projet boobu. tukki bi du baax nga bàyyi tukki boobu ngir ay waxu jibar. mbokk jullit ñi lii moo tax danger yii moo tax atte lislaam ci jibar nekk ñu rey ko. képp ku ñu xameeg njibar di ko dund di def lii ci doomu aadama yi ci lislaam dañ laa war a rey. léegi nag lislaam su attee nit ñi taxaw dafa sévère dafa nangam déedéet nag rey nit nangam waa léegi imagine leen li xew ci semaine bii passé ndax dégg ngeen loolu ab jigéen bu dem ci ab jibar mu ne ko indil sarax ginaar ndaw si dem indi ginaar ga
jibar bi yëg ne ndaw si yor na xaalis bu tolloog 2 millions wala lu ko ëpp, xam nga wéet nañ, dafa rey ndaw si, daggate ko, def ko ci ab buus, jox ko ab taximaan ne ko lii ay sarax la, demal nga sànnil ma ko. ku mel nii lislaam ne nañ ko rey, nga taxaw naan déedéet nangam nangam, parce que lii dafa dalul sa mbokk. dangaa xamul yàlla mi atte xam doomu aadama yi ne atteem rek a mën a rek gérer mbiri àdduna, ndax dafa xam li passé, xam li xew tey, xam lii ñëw ëllëg, nekk ko xam nit. moo tax àdduna bi dara du ko jagal lu dul ñu dellu ci atte yàlla. yàqkatu société bu mel nii, yàqalkatu doomu aadama yu mel nii, kooku yeyoowul di dund ci biir ab société. mbokk jullit ñi, dara du fi jële ak njibar lu dul ñu wéral suñu ngëm ci yàlla. mbokk jullit ñi, dafa am melokaan yoo xam ne melokaanu yàlla la, kenn xamul luy ñëw ku dul yàlla. gis nga yëg ne kenn xamul luy ñëw ku dul yàlla, gëm ko, loolu su ko nit jëmee 50% ci dem ni mu doon dem ci njibar dina wàññeeku, parce que li ëpp ci njibar yi dañuy seetlu ji. kenn xamul luy ñëw ku dul yàlla, loolu pas-pas la bu jullit war a gëm. saa yoo gëmul loolu yow duggagoo ci lislaam. gëm dogalu yàlla, watteerlu ci yàlla, xam ne moom rek a mën a sàmm. ngëm-ngëm yooyu su amee, ñu gëm dogal, xam ne lu yàlla jox nit kenn mënu ko koo xañ, lu yàlla xañ nit kenn mënu ko koo jox. suñu paree nag jëfee azkaaru yonent bi. mbokk jullit ñi, aayatul kursiyu ak qul huwa ak falaqi ak naasi, yonent bi nee na bi ko yàlla wàccee ci man laa bàyyi lépp lu ma doon ñaane di ko aaroo ci sama bopp ci seytaane, ci laa ko bàyyi jàpp ci saar yooyu. yonent bi nag lu ko doy ak ni ko seytaane bañe ak na mu koy fexale, lu ko mën a aar, mën naa aar xeetam. yonent bi wax na ci saar yooyu ak ayatul kursiyu lu doy sëkk kaaraange, lu doy sëkk protection ci ab julit. kon loolu doy na. allahumma inna na'udhu bika min sharri al-ashrar wa kaydi al-fujjar ya wahidu ya qahhar. qumu ila salati yarhamkumullah.